mbokki jullit yi ginnaaw bi nu sante yàlla mi nga xamee ni moo nu sos ci ak rafetal mu muurin tamit ak tab ak mbaaxam ñu ngi seede ni amul benn buur bu dul yàlla. mbokki jullit yi ñu dellu taxaw ci aayab sunu borom bi muy wax ni yéen jullit yi na ngeen tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala tuub goo xamee ni tuub gu sell la, ndax loolu la cay juddoo mooy yàlla day far seeni ñaawteef te ëllëg la leen di dugal aljana ji nga xamee ni ci suufam ay géeji ak i dex-dexaan ñooy daw ci suufam. tuub moomu nag buñ delloo settantal bayiti Sëriñ Tuubaa yi nga xamee ni ci la ko doon leerale, dafa wax ni doomu aadama war naa gaaw tuub dellu ci sunu boroom ci bakkaar yi nga xamee ni moo koy yiir balaa musibam borom bi subhanahu wa taala wàcc ci kawam, ndax nee na bu boobaa loola nekkatut ak tuub. ki nit ki bu fekkee yàlla dafa dogalan bëtam mu cay xool loo xamee ni dafa naqari yàlla, wala ab tànkam mu cay dem foo xam dafa naqari yàlla, ba jumtukaay yooyu léegi mënatu ko mu ni tuub naa, nee na loolu du tuub. nee na bu boobaa tuub googu du jariñ. nee na tuub daal ba nga koy man ca nga koy def ànd ak nga reconnaître la nga doon def mooy tudd ko ba noppi rëcc ko. borom xam-xam yi bi ni leeral aaya boobu ba àgg ci li ñuy wax an nasuux bi borom bi subhanahu wa taala ni na ngeen tuub tuub gu sell, nee na mooy jaam bi rëccu bakkaar boo xamee defoon na ko mu daal ci doogu ni du ci dellu, comme ni nga xamee ni am soow suñ ko xasee génne ci ab bat du ci mantee delluwaat. tuub moomu nag dafa am ngëneel yu yaatu, bokk na ci li borom bi subhanahu wa taala wax ni man kat borom bi bëgg naa lool kii tuub, bëgg naa lool tamit ki nga xamee ni dafa laab. borom bi subhanahu wa taala wax ni moom dana nangu ak tuub ci jaamam yi te dana jéggale mboolem ñaawteefi. borom boobu moo waxaat tamit man kat aji jéggale laa ab bàkkaar ba noppi tamit aji nangu ak tuub la. ñu jëli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ni ki tuubkat soppeb yàlla la. waxaa tamit ni ki tuubkat ci ab bàkkaar mi ngi mel ni koo xamee ni amul bàkkaar. moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ni yàlla mbégte moo gën a rëy mbégte mii mu bëgg a misaal moom yonente bi. yonente bi nee na koo xamee ni da nga doon tukki ci àll boo xamee ni àll bu lëndëm la te raglu, nga yoroon daaba joo xamee ni ca nga defoon saw ñam ak sa naan ak sa jumtukaay yépp, nga dem ba yàgg dox bi metti nga ni man kat naa noppalu fii te jóg ak gale dox bi, far mu tëdd rek yàlla dogal mu nelaw. bam nelawee daaba ji rëcc ak mbooleem jumtukaay yépp, mu yewu di ko topp ba naaj wi tàng jër mu boole koog mar wu méttee mett, mu ni naa dellu fa ma jóge woon péri ba ma tëddoon te nelaw xaar fa rek faatu mu ñëw. ba mu tëddee rek yeganu far nelaw, amul tuuti rek mu daal di yewu. bi mu yewwoo far daaba ji nekk ci ay tànkam ànd ak yóbbalam ba, ànd ak ndoxam ma, ànd ak mboolem jumtukaay yi. nee na nit kooku mbégte moomu muy bég ci daaba joo ñoo xam ne koo rëccoon, nee na borom bi subhanahu wa taala mbégte mu ko raw lay bég ci jaam bi nga xam ne da koo tuub. mbégteem sunu borom nag ci ab jaam moom day wan ni kon léegi nangu na lim doon sàkku ci moom. ñu jëlewaat ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ni borom bi subhanahu wa taala guddi dana tàllal loxaam ñeel ñi nga xamee ni dañ doon ko tooñ ngir ñu jéggulu ci bëccëg gi, ñu doon tooñ ci bëccëg gi. bu asamaan seddee tamit mu tàllal loxoom ngir ñi nga xamee ni dañ doon ko tooñ ci guddi gi. borom bi subhanahu wa taala noonu la koy jàppoo
ba keroog jant bi di fenkee sow. loolu nag màndarga la ci màndarga yi tukkital àdduna. bu ne borom bi subhanahu wa taala dana yëkkati dana tàllal loxaam loolu dàkkantal la ci ni day bëgg ku tuub ndax nit tax bu tàllalee loxaam rek bëgg na ko ca teg dara. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dellu wax ni bu fekkoon di jëf ngeen seeni jëf ñaawteef mu toll fi ñu jóor ko mu dem ba laal asamaan topp ngeen rëcc ko nee na borom bi subhanahu wa taala dana leen jéggal. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dellu waxaat ni ab jaamkat su fekkee ni dafa def bakkaar yàlla dogal mu tuub bakkaar boobu nee na dana dugg aljana. ñu laaj ko ne ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam loolu naka la mën a nekkee nit naka lay def bakkaar ba noppi dugg aljana mu ne bu defee bakkaar ba noppi tuub ko jëmmi bakkaar ba mu defoon mu nekk ci kanamam nga xam ne chaque jour mi ngi koy fàttaliku nee na ci loolu lay sukkandiku ba nekk ba dugg aljana. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñaari malaayika yi nga xamee ni ñoo nekk ci mbaggi doomu aadama kii nekk ci mbaggum ndeyjoor mi kii nekk ci mbaggum càmmooñ mi nit ki su fekkee ne dafa def ab bakkaar ki féet ci wàllu càmmooñ moo ko war a bind wante ki nga xamee ne moo ko féete ci wàllu ndeyjoor moom lay diglu ndigalam da koy wax ni ko na nga teeylu ba mat juróom benni waxtu bu fekkee ni yàlla dogal na mu tuub ko ñu jéggalul ko sunu borom bu yàlla dogalee nag tuubut nag ñu bindal ko ay ñaawteef mooy wante benn yoon lay doon. am na ci beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ni su fekkee ni yàlla dogal na mu tuub ko daal di jëfaat lu rafet nee na loola dañ koy soppi maanaam malaayika mi nga xamee ni moo nekk ci wetu ndeyjoor gi te yilif ki nekk ci wetu càmmoñ danaan ko nang ko bindal te ful ko juróom-ñeent bokkut ak bi nga xam ne boo defee ay rafet ñu ful ko fukki yoon. nu jële ci ibnu Mas'ud mu wax ni aljana juróom-ñetti bunt la am bunt yépp dañ koy tëjee ko tëj ba mu des bunt bi nga xam ne buntu tuub nee na bunt boobu malaayika ma fa nekk moom dafa jot ndigal ci borom bi subhanahu wa taala borom bi ni ko bul tëj bunt bi. barakallahu lii wa lakum fi alqur'ani alazim.